bismi xadimi bak si Abdou Sakor fas yéene laa leen di biir ak yéen ay kàddu di kàddu yi njëriñ ñaan yàlla tabal ci njëriñ ba ñëpp mën koo jëriñoo waaye génnul lenn lu dul cofeel gu yàlla ci jaam yi ak bëgg doomu aadama yi fonk gi mu leen fonk waaw loolu nag ma bëgg leen ko misaal ci mi ngi mel ne man ma defaroon sama mbir sonn ci lool da ci coono lool ma woo Cheikh Abdoul Khoudous wala mu suñu changé bu bi ñëwee xool ko di ko sabootee da ngay gis ne façage dafa muy daal di métti ndax coono ma ci daj doomu aadama nag keroog bi ñu tàbbee ci biir waajur bu jigéen am fa 40 jours amaat fa yeneen 40 jours amaat fa yeneen 40 jours nga gis mi ngi commencé mat suñu borom di commencé bind doomu aadama ci biiru ndeyam waaw di gis naa sàkkal ko ay bët la ma war def ci moom yëpp def ko ci moom waaw nga gis ne keroog bi ñu dem commencé mat muy changé position nga gis mu yëq tànk yi nga dégg waajur bu jigéen si nga dégg maa mi ngi yëq nga dégg fa jigéen di far di wax. waaw loolu la keroog bi mu ne ma mat nag suñu borom jox ko ndigal mu war a génn mu doog a génn ci biir waajurum bu jigéen waaw mu juddu yàlla boole ko ay waajurum suñu borom kon ne di ko sàmm di ko dalee ci biiru ndeyam ba ni mu génnee suñu borom kon ne di ko sàmm di ko wattu waaw di ko commencé diggante boobu moom maanaam mi ngi xam yàlla waaye du ko mën a nekk lu ñu mën a misaal ci jëmmam di ko xam dañ naan gone xamul dara loolu la ñuy wax. waaye li mu gën a dund suñu borom di ko gën a tette di ko tette ba mu dem ba mat juróom-ñetti at suñu borom nag dëggal nga kat xoolal sa ginnaaw li ma daj sa coono li ma daj coono gi ma daj ci yow lépp kenn bi nga tàbbee sa biiru ndey ba ni nga toll nii kon nag doxal te wéy daa ko joxoñ yoon wi waaw moo tax yàlla daal dafay loo xam ne daal di boo xamee rek da nga koy dund da nga koy bëgg waaw te suñu borom dafa fiir daal. ak fiir la wóor na yàlla waaw doomu aadama nag yëpp boo xam ne da ngay daal di noppalu maanaam loo seetlu rek loo xool dañ ci gis sa borom subhanahu wa taala wóor na yàlla